déet dañ ko joxoon ngir mu jox ko waa quartier bi joxuñu ko délégué de quartier ka tamit ngir délégué de quartier yamale ko këram dañ ko jox ngir mu jox ko quartier bi asakay muurum koor mooy ñëw ànd ak moom mu continuer jàll importance boobu nag jullit bu ko xam doo sàggane kon loolee mbokk yi woor weer ba mu mat te àggul benn ay natt ay kilo nar la ko xañ wala ay weccet nar la koo xañ loolu dara ci àdduna jaru ko kon asakay muurum koor message boobu dana ñëw di ko def ci sunu diggante ak woor gin wooroon mooy day yeggale ak koor waaye est-ce que ca la yam sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci njariñam manque yi ñu doon dab ci koor gi muy ñëw di ko effacer bam set ci mbaaxuk asakay muurum koor mooy segg manque yi ba mu set ba bu dee yegg ci yàlla nekk lu mat sëkk dootul nekkati lu manqué kon ñaara ngoog dana ko mën a may capacité mu dem waaye dana la ko seggal ba lu ci bokkul deñ kon loola kenn waru koo sàggane ci àdduna mbokk yi asakay muurum koor day taxawaayu solidarité li tax sariya teg ko sunu kanam ni dee leen ko génne korite dafay bañ bisu korite ku yelwaan feet bu àndeek tàllal loxo day ñaawal feet gi bi yonent bi di digle asakay muurum koor cause bi tax sabab bi mooy fexe ba bis bi bu fi yelwaan am ndax bu nekkee ci feet ñépp yi feetu am kuy tàllal loxo kiy tàllal loxo mu ngay yàq feet ga moo tax yonent bi bëggul bisu korite kenn di yelwaan benn yelwaankat buy génn am lu muy laaj bëgg ko ci korite moo tax bi lislaam daan organiser asakay muurum koor wutal ko commission yi ñoo daan dajale asakay muurum koor yi jox ko ñaka yayoo ba bis bi kenn du ci génn di yelwaan moo tax asaka ji dañ koo war a organiser wutal ko commission waaye nag ci loxo yu maandu mbokk yi asakay muurum koor bokk na ci njariñam dana dindil jullit bi njàqare ndax ki nga bett jox ko asakay muurum koor xelam doon dem ci fu may jële lu ma solal samay doom bi nga ko joxee asakay muurum koor am na lum jëndale ay doomam am na lum jënd ndawal am lum jënd leneen kon asakay muurum koor day dindi njàqare ci ki jaaxle woon sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fexe ba jullit bi nga dindil ko stressam ak njàqareem yawmal qiyaam bu ñépp dee jàq doo ca bokk kon beneen avantage sa ngoog mbokki jullit yi asakay muurum koor day jàppandal jullit lu jafe woon ci moom sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yombalal jullit fii ci àdduna lu ko jafe woon bu yawmal qiyaamee lu naroon a jafe ci yow yàlla taxawu la sallallahu alayhi wa sallam nee nañu jaam bu ne yàllaa ngi xool noo def ak ay jaamam boo dee taxawu ay jaamam bu ëllëgee mu taxawu la boo dee seetaan ay jaamam bu ëllëgee mu seetaan la wallahu fi awni al abd ma daama al abd fi awni aqi mbokk yi asakay muurum koor bokk na ci njariñam day suturaal ab jullit buñ ko génnee joxe ko ci waxtu wan ko war a joxe ku waroon a diñe mooy ku waroon a añ da nga fexe ba mu añ te kenn du ko yëg ku noonu a génne laaj ba ñëpp xam ne laajkat la da nga ko toogloo am ci loo ko toogloo ba kenn du ko xam kon asaka ji dafa ñëw pour suturaal ab jullit teg sunu borom yonente bi nee na ku suturaal ab jullit ci àdduna bu yowmal qiyaamee sunu borom suturaal la man satara musliman satarahu llahu yowmal qiyaama mbokk yi asakay muurum koor ngoog dafa ñëw kon am ay liggéey yu bari yu muy liggéey ci société bi am njariñ lu bari lu muy def tamit ci société bi waaye nag yow mi ko génne wax naa la lim lay defal yow mi ko génne da lay yeggaleel sa koor yow mi ko génne da lay laabalal lu bokkutoon ci koor gi da koy segg bam set kon loola jarut sàggane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu win koy génne mooy bala ñoo julli ji balaa kenn julli ji lay génne asakay muurum koor ku ko génne gannaaw boo jullee amoo asaka muurum koor dangaa saraxe waaye amatoo
ñi niy lim ci liste ñu joxe muurum koor bokkoo ci mooy ki ko génne gannaaw julli gi kon dañ koy génne bala ñoo julli ji loolu tax borom xam-xam yi ni manees na koo génne lu jiitu ñaari fan xablal yawmayni lu jiitu ñaari fan ndax kii korite mën a préparer boppam ak i doomam teel cee jot xelam teel a xam nu muy organiser waaye teel cee jot xel mi teel a dal moo tax ñu ne avant korite des na ñaari fan nga génn ko avant bis ba kooko dagan na te borom xam yu bari nee na moo ñu gënal tamit ndax fam jëm lam fay def kon loola tamit bind bu mat a bàyyi xel la génn ko lu jiitu ñaari fan di yegsi ulamaul fiqh yi ci ëpp loolu la digle nu muy toll nag dana wax ni kilo ak genn wàll waaye li gën a lëng mooy ñaari kilo werante bi boo ci bëggee génn ñii ni kilo genn wàll ñii ni ñaari kilo demal ca ñaari kilo ya rek noppalu nga ca ñee noppalu nga ci ñii kon def nga li mat mooy te mat a gën manqué boo taxawee ci ñaari kilo yi nag ceeb bi nga doon dunde moo xam parfumé nga doon xéewloo diiraa at mi parfumé ngay xéewlu kon yow njëgu parfumé ngay xayma kii nag ceebu ordinaire lay xéewloo njëgu ceebu ordinaire lay xayma kenn ku ne fi ko yàlla placé ci wërsëg ba muy dunde loola ca loola lay xaymaa la muy génne kon loolu leer na kiy dunde ceebu ordinaire na xool ñaari kilo yi ordinaire nu mu toll doom ju ne ñaari kilo soxna su ne ñaari kilo jëmmi borom kër gi ñaari kilo borom kër gi na génneel boppam ñaari kilo doom jum yilif ci kër gi te commencé guuta liggéey di am dara doom ju commencé guuta liggéey waaye doom ju commencé liggéey bay am dara ba ko boppam mu génne ko doom yi niy jànguloo te tollagun fu mën a amee ak doom yiy jàng métier te amagun ñoom la ñuy génneel asakay murum koor waaye mukallaf miy dem bay gañe nag bul ko ci limaale na ko génneel boppam te nga wax ko nag ni ko génneel ko sa bopp bàyyi naa la koo génneel ndax mu ngi for li muy for génn ci 600 francs wala 700 war na koo yomb kon ku ne ci kër gi di njaboot te mën a am 700 yu wér kooko moom bul ko boole ci lim bi ñi yàlla dogalu nag seen man yegg ci am wërsëg bu toll noonu nag yaa leen di génnaaleel muy doom ya ak soxna ya bu dee jarbaat nag boo yor boo ko génnelee baax na waaye waru la jarbaat am na baayam moo ko war a dundal boo ko yoree nag da nga koo yor ci deret ndax yaayam mi nga bokkal boo ko génnelee day gën a rafet waaye bu ca doola yéggul nag wàcc na la ndax du sa doom mbokk jullit yi kon yonent bi nee na ku koy génne nanga ko génne bala ngaa julli ji boo ko génnee lu njëkk julli gi am nga asaka murum koor boo ko génnee nag gannaaw buñ jullee ba noppi da ngaa xëy di saraxe rek dun la limaale ci asakay murum koor kon loolu leeral naa ne jëmm ju ne lam doon xéewloo ca la koy xaymaa ca lam doon xéewloo lay xaymaa ñii xéewloo ci ceeb bu kawe bi la ñuy xayma ñi doon xéewloo ci bi digg doomu la ñuy xayma ñi doon xéewloo bi gën a suufe la ñuy xayma kenn ku ne yàllaa ko teg fam ko teg moo tax kenn ku ne bim lay génneloo asakay murum koor dalaa delloo fam la teg wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat fi ni daan lee suñ kàddu mbokk yi mooy julli korite ëpp nay sàggane bañ koo teewe te am wér gu yaram ku amug wér te man koo fekke fexeel ba fan koy defi ji nga dem teewi ji fa lu tax jële nañ ci Saad ibnu Aws radiyallahu anhu mu ni jële na ci baayam al Aws al Ansaari nee na yonent bi moo ni leen bisu korite gu jot malaaka yi dañuy taxaw ci mbedd ya jëm ca jullikaay ya koñ par koñ fu mbooloo di jaar rek ay malaaka nga taxaw
ñu ne waaw malaaka yi luñ fay def nee na dañuy jël liste de présence ñi teew ca jullikaay la ñuy jël seeni tur ak seeni tur yi waajur kon ku teewul kenn du la jël malaaka yi dañuy taxaw ci mbedd yi koñ par koñ ngir jël turu ñi teew ku teew si ñu bind sa tur ku teewul nag doo bokk ci liste ba pare naan leen bi ñuy taxaw di julli malaaka yi ànd ak ñoom naan faqbidu jawaizakum ala inna rabbakum qad ghafara lakum bi ñuy taxawal it malaaka yaa ngi tiim ñi julli ñu ngi leen tiim naan leen yëg leen ni seen borom kontaan na ci yéen ci seen taxawaay bi ba jéggal na leen seeni bàkkaar bu ndee ñibbi ñu leen di gunge naan leen farji'u rasidina ila rihaalikum fa hada yawmul jasa yéen a ngi ñibbi yëg leen ni kat seen borom kontaan na ci yéen ndax bis bii mooy bisub bi mu leen doon jox seeni kado korite feet la bu yàlla di berndele ñi wooroon tabaski mooy feetu yonent yàlla boo xam ne ibrahim la ñu ciy dundal sunna ibrahim waaye korite nag ay jaam yu yàlla santoon taxawaay ci weer wi jeex mu leen di wane mbégteem indi leen ci weer wi di leen bernde bi weer wi jeexee mu jagleel leen bisu feet bu mu leen di bernde kon korite moo tax ñu ciy tere xëy di woor boo xëyee li ngay njëkk a def mooy ndékki ndékki ngay njëkk a def ci korite ndax bis boobu bisu lekk ak naan la du bis bu nuy woor taamuwun kenn xëy bañ a ndékki dañoo bëgg ku xëy rek manifestel ni tey kenn wóorut na nga manifesté wu ni tey du bisu woor ëtt bi nga nekk nañ yëg ni yow wóoroo bisu korite noonu lañ koy xàmmee yow mu aklin wa surbin wa itq bisu lekk la ak naan ak liberté yàlla ñu may liberté ci bis boobu waaye bis boobee la suñ borom naan yëg leen ni goreel naa leen ci sawara yëg leen ni yéen ñii de goreel naa leen ci sawara mooy amatoo leen cër ci sawara yàlla nañ ci yàlla boole kon bisa ngoog bu mëtt a sàggane bi ma waxee ci asakay murum koor njariñ ya wax naa korite tamit njariñ ya ca am kon ku ko wéram may nay wattandiku di bañ di julli ji iit muy korite ndax muy mën a bokk ci liste boobee malaaka yi di yóbbu waaye muy man bokk ci tuyaabay ñi suñ borom ñi malaaka yi naan seen borom jéggal na leen waaye mu mën a bokk ci waxuk suñ borom joojee yëg leen ni kontaan naa ci yéen goreel naa leen te yooyu yëpp ca jullikaay ya nag lay amee kon ku absenté jullikaay yooyee ndax da nga jot loola gisuma lu ko jar lu la ko nar a xañ kon mbir yaa ngoog diggante asakay muurum koor ak taxawaayu jullik iit importance bi mu am ci lislaam mbokk yi kon ñoo ngi leen di ndokkeel di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boo lañu fekkele bis ba nu jëm di leen wax ni jumaa jii de danañ organiser ñoom asakay muurum koor ku ko fi indi da nga fi fekk commission bu maandu buñ tànnoon ay at ñuy bind liste yi di bind ñi ka yayoo di ko jox ña ka yayoo buñ paree jox ñu rapport bu leer nañ ñi ak i numéro téléphone kun ko jox danañ jël numéro téléphone ca moom ñu toppaat ba xam kii ñu wax ni moom lañ ko jox ñu woo ko ba xam jot na ca wala jotu ca at mu jot noonu la ñuy taxawee ci commission yooya ndax lan alali mbooloo ku koy saytu day ko dugal fu nu xam ndax ay responsabilité la buñ may laaj man di ko laaj ñooñu ma tànn kon nag seenu liggéey ñoom ala kulli xaal ci maandu lay tegu asakay murum koor nag ku ko jox imam ba lekk ko yaakaar ni da ko yayoo imam ba tooñ na imam bi dañ ko koo jox ngir mu séddale ko moom mu farriq la séddalekat la ndax danoo yaakaar ni moo gën a jekku société bi ci mbooloo mi muy jiite waaye du ay saaku ceeb yu ñu koy jox mu koy dajale di yóbbu këram ak natt par kilo di jaay déet dañ ko koo joxoon ngir mu jox ko waa quartier bi joxuñu ko délégué de quartier ka tamit ngir délégué de quartier yamale ko këram dañ ko koo jox ngir mu jox ko quartier bi ku ko lekk yaa ngi lekk
alali mbooloo muy imam bi muy délégué de quartier bi muy commission ban ko jox tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi allahu wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya allahu wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu wa afatin haatin mahqussatin mihanin zalzalatin shiddatin walfaqri ya allahu ihanatin ghillatin ma'dillatin ghalabin wa faaqatin atasin wal juuhi yallaahu bur yàlla yaa mën a sagal yàlla nga ñu boole sagal bur yàlla yaa mën a yëkkati yàlla nga ñu boole yëkkati bur yàlla yaa moomu fan yàlla nga ñu ko may yàlla nga gunge ko ak wér gu yaram bur yàlla koo yëkkati dootul suufe yàlla nga ñu yëkkati koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal koo suturaal du weeru yàlla nga ñu suturaal yaa bind kuy laaj yàlla buñ ca bokk yaa bind kuy joxe yàlla nañ ca bokk yaa bind kuy ñàkk yàlla buñ ca bokk yaa bind kuy am yàlla nañ ca bokk yaa bind kuy am yàlla nañ ca bokk yaa bind kuy torox yàlla buñ ca bokk yaa bind kuy tedd yàlla nañ ca bokk yaa bind koy jéggal yàlla nañ ca bokk yaa bind koo dul jéggal yàlla buñ ca bokk yaa bind àjjana yàlla nañ bokk ña cay dëkk yaa bind sawara yàlla nañ mucc ca ña cay dëkk yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree yàlla bu nuy sunuy noon ree allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barkib sëñ Tuubaa Cheikh Ibra